Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen tey ci beneen nettali. am na benn jàngalekat ñuy wax Ibrahim al Adham. mu seetlu woon lu bari ci ay ndongam ne ñoom dañoo bëggoon lool sàkku xam-xam waaye daawuñu uti wërsëg. bés ñëw mu di leen ñaax, di leen nettali, di leen wax naan leen xam-xam am na solo lool waaye uti wërsëg tamit am na solo. munu leen yàlla nee na yàlla moo def suuf si mu nekk ab lal bu tàllalu lool yomba jaar, kon na ngeen ci jaar ngir fàggu seen wërsëg. benn bés kenn ci ay ndongaam, maanaam kenn ci ñu mu doon jàngal, daal di ñëw ci moom ne ko dama bëggoon dem defi commerce ndax ma mën a am wërsëg bu may dundalee sama njaboot. sëñ bi kontaan ci lool ba jox ko ay ndénkaan, fàttali ko diineem. Shakik dox ba ci benn àll, daal di fay gis benn picc bu silmaxa te bari dunk lool, mënta naaw. Shakik yéemu ci loolu, yéemu ci picc bi naka lay def ba dund, naka lay def itam ba mën a déplacé wu. nees tuut mu gis beneen picc di ñëw yor ab lekk ci gémmiñam di ko sexal picc bi nga xamante ni moom moo silmaxa, comme yaay juy sexal doomam. loolu gën naa yéem Shakik lool, ba tax na sax Shakik ne man sax jaratul may uti wërsëg, naa delluwaat sama kër, ndax picc bu silmaxa bi nu mu def bay dund, kon man loolu yàlla mun na maa defal lu mel noonu. bu muy dox di ñibbi ci yoon bi, mu dajeek sëriñam boobee nga xamante ne moom mooy Ibrahim al Adham. Ibrahim al Adham daal di koy laaj ne ko, yow Shakik, xanaa waxoo woon ni da ngay dem uti ji loo liggéeyee? xanaa waxoo woon ni da ngay dem defi commerce? Shakik ne ko kay maa ko waxoon, waaye tey dama gis lu ma yéem. mu daal di koy nettali lu mu gis ci picc bi ak picc bi nu mu def ba dund. mu daal di ko ciy tegal ne ko yàlla mi wërsëgal picc moomu, kon duma seetaan man dina ma wërsëgal. kon daal damay daal di delluwaat sama kër toog, yàlla dina ma wërsëgal. sëriñ bi daal di koy tontu ne ko, waaw Shakik, lu nga wax am na solo, waaye lan moo tax nga nangoo jël palaasu picc bi nga xamante ni moom mooy picc bu silmaxa bi, te xalaatoo woon jël palaasu picc bi nga xamante ni moom moo doxoon dem fàkku ci wërsëg, ñëw bay dundal picc bi nga xamante ni moom moo silmaxa woon. mu ne ko kenn ci yéen bu mu toog mukk yaa fuus di xaar ndimbalu keneen, waaye dem leen uti wërsëg. mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loxo bu féetee kaw moo gën loxo bu féetee suuf, kon loxo bu féetee kaw mooy loxo buy joxe moo gën loxo buy nangu. mu ni ko Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu nee na woon, bu leen toog mukk naan yàlla ma yàlla wërsëgal te bañ a liggéey, ndax asamaan si du mës a taw xaalis wala muy taw or, kon na ngeen dem fàggu ci wërsëg. Shakik ne ko kon bis ni ki tey dinaa nangoo nekk picc bi nga xamante ni moom moo demoon fàggu ci wërsëg ba am ñëw di dimbali beneen mbokk picceem. ci la Shakik tàgguwaat sëñ bi, daa di fàkkuwaat ci moom ñaan te daa di jubali ab yoonam. di xalaat ci yoon bi laaya bu nga xamante ni moo nekk ci alquraanu karim, borom bi subhaanahu wa taala di ci wax naan saa bu ngeen jaamoote yàlla ba àggal, na ngeen dox dem uti wërsëg bi nga xam ne moo nekk ca borom bi subhaanahu wa taala, te ngeen di tudd yàlla lu bare ndax ngeen mën a texe googu nag texeb àdduna la ak àllaaxira. kon mbokk yi, jàngat bi ñu mën a am ci nettali tay bi mooy ñu bare ñu ngi dund ci ab yaafus, te li ko waral mooy dañoo wékk seeni bët ci ñi nga xamante ni dañoo gañe seen dund ci gañe bu yomb lool, te bañ a xool seen bët fu sori. nañu xam ku yàlla xañ gis ak dox, nañu xam ni kooku wërsëgam mu ngi ci nit ñi, danañ ko indi ba ci fa moom, loolu yàllaa ko dogal. kon ki yàlla may xéewalu gis ak xéewalu dox, kon kooku dafa war a góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy fàggul seen bopp seen wërsëg, ba mën sax di ci dimbali seeni mbokk jullit. kon ñu ngi leen ñaan mbokk yi ngeen abonné ci seen bu bees bii di SN TV Production, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.